bu Serigne Touba yëkkati ay jéegoom. ñëw fi ngir xool fi mu toll. ñëw ngir xool fi mu toll. ni ko Serigne Moussa Mbacke waxe léegi. néew na Serigne Touba jug di seet si liggéey bu eggagul. waaye seen yitte. ak seen pastéef. ak seenu taxawaay. ak barab bii. ni mu demee. nee na ndax lépp day wane mbirum Serigne bi rek. ndax nëga ni si daaw. la fi Serigne bi ñëwoon de. ku nekk xam na li fi nekkoon. waaye Serigne Touba nee na lu mu bëgg. sunu borom da ko cay fekk si de. ndax warul woon mën a gaawi ni mu gaawi. nee na kon ku fi ñëw. ba gis li fi Serigne bi naan. te sant leen ko. ak Pastef bi ngeen ci doxe. Serigne bi nee na mi ngi leen di sant bu baax. di tàmbalee cant gi nag. ci Serigne Cheikh Jëmb Fall. nga xam ne mooy kilifa njaboot gépp. di ko ñaanal bu baax. mu gën fay yàgg. yàgg koo wéttili. ci liggéeyu Serigne Touba bii mu ne. yéen ñii topp ci ginnaaw Serigne Cheikh Jëmb Fall. te ñëw fi teewal ko fi. Serigne baa ngi leen di sant bu baax. ak njaboot gépp. ni ko Serigne Falilou Fall waxe léegi rek. yóbbaale na kàddu yëpp. kon nag jataay bi. daanaka du jataayu wax de. ndax jëf. mënta ànd ak i wax. te yéen de ku ne xam na ni. jëf lañ leen xame de. waaye xamewul leen ay wax. nee na kon nag. sant rek moo ci war. ndax la Cheikh Abdou Lahad Mbacké waxoon rek. dafa waxoon ni kër Serigne Touba dafa am bañ. kër Cheikh Ibrahima Fall am bañ. nee na kër Serigne Touba. mbañam mooy ñàkk a joxe ndigal. kër Cheikh Ibrahima Fall mbañam. mooy ñàkk a jëfe ndigal. kon nag jataay bii. dëggal na ni. loolu daje na ci kon. nee kon li ci des moo di sant rek. ñaanal Serigne bi. mu yàgg fi lool. te li mu bëgg a liggéeyal Serigne Touba. mu àgg na mu ko bëggee rek. ndax moom amul benn yitte. soxlawul dara ci àdduna. lu may liggéeyal Serigne Touba. ak bëgg ñëpp. dox ci Pastef. di ko sellal. ngir jëmmi Serigne bi. nee kon nag na seenum xel daal bu baax. ndax bu yëkkatee jéego yu bees si fii. lam ñu fasal. mooy li gën ci ñun. ndax Serigne bi kat. mas naa liggéeyloo taalibe yi. ca njaareem. ba noppee mu wax Cheikh Ibra Faati ni ko. damaa bëgg ngeen fas li ngeen bëgg. Cheikh Ibra Faati ni ko nan bàyyi nga fasal ñu. ndax ñun buñ fasee dina am lu nu fàtte. kon nag Serigne bi nanu fasal rek. fasaaleel taalibe yëpp. li nu bëgg lépp ñu am ko. li nu ragal lépp it ñu mucc ci. ci lépp nag mi nga aju ci topp ci ginnaawam rek. déggal ko. bañ koo jiitu ci lenn. te xam ne loolu mooy sunu njariñ. adduna ak àllaaxira. kon nee na ñu yemale foofu kàddu yi. nee na Serigne Fallou li nga ñaan ci màggalu Serigne Touba gi. fekkoon nga ci Serigne bi. fekkoon nga ci Serigne bi. ndax ba mu joxee ndigal ci màggal gi yàgg na. nee ba mu joxee ndigal ci màggal gi yàgg na. te amu ci benn xalaat. mosu ci am benn xalaat. mosu ci amit benn xalaat. lu dul nam ko fekke woon. lu dul nam ko fekke woon. mu wëyee ko noonee rek. ndax nee na ñaar rek moo ko fi bàyyi. wattu ak sàmm. kon nag bis bi ni ko Serigne bi bëgg woon rek. njabootam gépp itam. wéyal ko ba mu egsi fii. benn xalaat mënu ci am. benn xalaat mënu cee am de. lu weesu noonee. kon loolu ne ci seenu xel dal. nee na ñu jeexale ko rek ci. Serigne bi da koo yónni woon ci Serigne Cheikh Jëmb. joxoon ko ndigal ci liggéey bi. ba nu agsee ci koor gi. mu yónniwaat ko. ni da koo jox ndigal. ndax ndogu yi. ak liggéey bi. mënee su koo boole. ñaar yëpp danoo doon farata. te xam na ne bu nu bàyyi woon. ñu boole ko de kon. moo tax mu yebaloon ko ni ko ne leen yeewi. ban jotaan ndigal li.
kon nag nanu xam ni waxtu ngeen amee ak yaatu. waxtu wun amee ak yaatu jotaan ngeen liggéey ci tàmbali. jotaan nanu ndigal ci tàmbali liggéey bii noonu lañu ko sëriñ bi sante wasalaamu aleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuh nañ ko bëggee lépp leer sama xel jëkk a dem rek mooy yéen a koy liggéey bi yéen a koy foofa daal yeesaloon ko Cheikh Bassirou nee na lii sëriñ bi wax nii liggéey bi ban ko seetee ba gis ko nee na Pastef bi mu ci amoon ay yéene ji mu ci amoon xam Pastefu Cheikh Ibrahima Fall xelam kenn nekku ci xam ni Cheikh Fall rek man lii Mbàkke boo ko waxee des na ko gëm ndax diggante miir bi ak raay bi mutul juróomi meetar ba ko sa waajuru bëggee sëñ Modou Moussa Mbàkke waajuru sëñ Cheikh Jëmboo la ko santoon sëñ Modou Moussa Fall booba la gënoon a jafe at yan waxoon Cheikh Moussa Fall taxañ na ko ànd ko mbooloo mi sëppeel ko fa ko sëñ Modou Moussa Mbàkke bëgg ceeguñ ci limba ni ko Alaaji Rajo waxe liggéey bii Cheikh Moussa Fall Falilu wax na ko bu dul benn du ñaar liggéey bu ne am na woote bu ne am na sëñ Cheikh Ndiaye Mbengue fekk ko sëriñ Saliou Fall fekk ko sëñ Cheikh Mbacke Fall fekk ko sëriñ Fallu fekk ko Cheikh Moussa Fall Falilu fekk ko waaye ni nu fekk fii nga toog mustu am yoon amul tànk ginnaaw gëmë nañ ko ci sa toogaay bii ak sëñ Cheikh jëm fa mu toog la toog lay jale fee ci feer mën na ay gën a liggéey bi ciment bi dañ ko mujj delloo kon loolee ñu tàmbali woon moom la Alaaji Ibra jël wax nga ñaan ci doole Serigne Touba sa maam ja sa doole waajur Cheikh Bassirou Mbacke doole bàyyi ba Cheikh Mourou Sa Fall doole maamam ja Cheikh Ibrahima